salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit ñoo ngi leen nuyu fas yéene dellu si waat seen leeral yi nga xam ni mun nañ leen defal ci xew-xew yi nga xam ne mooy am ci jamono kii nag genn waay la joo xam ni waaju tekkiwul dara la koo xam ni daanaka mat a bàyyi xel sax waaye kon def na ay vidéo dugal ci YouTube bi faaw ñu def ay vidéo leeral li muy wax donte li muy wax yëpp ay kàcc la wax ju tegul fenn la waxi sos la wax joo xam ni nit ku réer rek moo koy wax ko ànd ak saytaane waaye nag faaw ñu leeral leen ngeen xam li muy wax lan la kon ngeen déglu tuuti. kon loolu nga xam ne moo de islam laa bëgg adduna bi yëg ne moo de defar nit ñi mais sariya defaratul kenn sariya ci boppam defaratul kenn parce que lu tax yàqu na ci jamono lu tax mooy jaam ñi dañoo bëgg de jëriñoo l'islam te duñ tegee ci dëgg. te lépp lu dul laa ilaha illallah nag du dëgg man sang Cheikh maa ko wax lépp lu waay jël jëmale ko ci yàlla te du laa ilaha illallah la nga téye du dëgg soo xeboo bët bu set nga dappetoo wàccee kaamilu alquran billaay soo réeree sekkare laa ilaha illallah sooy dee tàbbi safara. mbokk yi ngeen dégg lu njëkk loolu mu njëkk a wax ni lu dul lislaam du dëgg ba noppi ne sariya du dëgg ana luy loolu waxi kasaw googu waxi nit ku réer kooku nu ko nit mën a déggee sariya ci biir lislaam la nekk sans lislaam sariya mënut a am sariya ay atte la aw tur la rek wu ñuy attee mais jëf ji mu sariya di atte jëf jooju moom lañ tuddee lislaam kon moom léegi lan la bëggee tuddee lislaam xëy na mu wax ñu ko beneen moo wax ni lu laa ilaha illallah du dëgg mbokk yéen a ngi déglu baatu laa ilaha illallah ni mu ko waxee sax wérut laa ilaha illallah boo dégloo laa ilaha illallah lay wax waaye secret laa ilaha illallah nan nga koy amee nan nga koy xamee te mënoo wax baatu laa ilaha illallah di wax ne laa ilaha illallah wax ne lu waay jàpp lu laa ilaha illallah du dëgg ba sax ba wax ni donte da ngay wàcc kaamil alxuraan suba ak ngoon bis bu nekk nga wàcc benn kaamil ca Masaalikul Jinaan de sëriñ bi dafa leeral ni ngën gi lu ñu tudd ci làmmañ de gën gi sikkar bokk mooy jàng alxuraan loolu moom xam nañ ko wa afdalu sikri kitaabullahi maha tadaburi wala tibaahi loolu def naa leer na nee na gën gi li ñuy tudd mooy alxuraan loolu sëriñ bi wax kon kii li muy wax xamu ci dara mënu koo sukkandiku fenn nag te wax ju tegul fenn la. lu mel ni miti laa wax nit ñi parce que lu tax mooy téere bi ci boppam moo la ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilay al wasila wa jaahidoo fi sabilillahi la'allakum tuflihuna. mbokk yi yéen a ngi dégg ana kuy wax ni ci alxuraan lay sukkandiku ca lam nekk. te mënut a tudd baat alxuraan yu leer yaa llazina aamanu ittaqullaaha ittaqullaaha wabtaqu ilayhi alwasila mu ni wabtaqu ilayhi alwasila loolu wax ci alxuraan jooju jubut wa jaahidu fi sabilillahi laxallakum mu ni laxaluhum yéen a ngi dégg mbokk yi lii may wax lu leer naa ñi la boo déggoo di nga xam kon xam nga kii li may wax xamu ci dara day rattati wax rek te jaahil la boo ko déggee xam ne jaahil la jàngul alxuraan xamul li alxuraan di wax xamul baat alxuraan ndax mënut a tudd alxuraan naka nag koo xam day woote li muy wax di ko layalee ci alxuraan te mënut a tudd baat alxuraan lu leer kon mbokk yi kii ku mot a bàyyi xel la te it dina ñëw ci kanam li may wax. Cheikh Rafal loolu ko yëkkati woon yow mi ma gëm te ragal ma yow mi ma gëm te ragal ma na nga uti wasila bu la jotali si ci man téere bi wax la ko ba pare nga nar a xem ci téere bi yow doo tëj téere bi mu uti wasila kon weddi nga alxuraan te ki la wax ne bàyyi ma dem uti ko waxul la ci man nga koy amee mais demal uti ko la wax kon loolu képp ku ko liir ci téere toog ne wasila mënta am bëgg a jël julli def ko wasila sa digganteeg sa borom doo àgg koor du wasila nattaasaka du wasila dem màkka du wasila jàng alxuraan bi du wasila parce que alxuraan bi moom te aaya na la boppam ne la demal wuti ko kon takk sëy du wasila sangu ata du wasila dox ak bokk du wasila saraxe du wasila aj màkka gi du benn wasila parce que aj màkka gi ñu di def dara du ci jaamu yàlla yàllaa ko bañ fal yaxrifoo rabba asal bayti la yàlla wax bul jaamu ji ci benn néeg jaamul yàlla borom néeg bi xanaa yàlla nekkul Sénégal xanaa yàlla dajut. waaw mbokk yi ana wax ju dëngee nii ana wax ju juunoo nii wax yoo xam ne tegul fenn yu mel nii koo ko mës a dégg yi fi lim yëpp du wasila kenn waxu ko ni yooyu wasila la ak jaamu yàlla la beneen bi mooy mu ne alxuraan moo la tere boppam astaghfirullah
lazim ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jahid fi sabilillahi la'allakum tuflihun nga ni alxuraan moo la tere boppam foofu alxuraan tere boppam nit ki te Sëriñ Tuubaa wax la ci Masaalik ak alxuraan ngëneel lim lamboo yëpp waaju tekkee di ji waaju beneen bi mooy mu wedd ni aj màkka du ak jaamu yàlla astaghfirullah al-azim li la ilaha illa huwa hayyun atubu ilayhi aj màkka du ak jaamu yàlla alxajju azhurun maalumaati fa man farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidaal alxuraan di indi di wax ci aj lu bëree bëri ci surat Baqara lu bëree bëri moo koy wax ci aj yow li nga nekk nga da ngay woote ci yàlla di ko dëgëlee alxuraan ngay sukkandiku ngir dëgëral li ngay woote ba noppi di weddi alxuraan ci biir te yëgoo ko sax loolu mooy afatu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'din famaa jazaa'u man yaf'alu zaalika minkum illaa khizyun fil hayaati dunya wa yawmal qiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi al-'azaab wa maa Allaahu bi ghaafilin ammaa ya'maluun loolu yàlla sunu borom wax kon kii daa bokk ca ñooñu ñi nga xam dañuy gëm leen téere bi di weddi leen téere bi te li mu gëm ci téere bi sax xamu ko ndax baat ya mënu ko wax mu leer ndax yaa ngi dégg yàlla si ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi wasiila na mu koy waxee lu jubadi la ba noppi aj màkk nekk ci alxuraan koor lépp lim fi tudd nekk ci alxuraan moom mu ñëw tey di ko weddi kon kii jaahil gi mu nekk jaahil dafa ëpp sax li nag xaaj mu njëkk bi la ñu ngi ñëw ci bu ñaareelu xaaj bi leeral leen li mu fi wax yëpp ak toj-toj yi ak yi nga xam ni ay waxi jaahil la waxi ku réer la waxi ku xamul dara la te it kooku noonu moo woote nag ak mbooloo topp ko kon loolu lu mat a jàngat la ñu ngi ciy ñëwaat incha allah.